Mbay moom kulu naa bu góor bi da koo dig ni ko man maa lay jox mairie Mermoz Sacré-Cœur moo tax mu koy dunguru comme pas possible waaye yow nag ki la ni dinaa la jox mairie Mermoz Sacré-Cœur te ba mu demee jëli maire Yoff gañe ko kooku bu la ko waxee da nga ko gëm ay wax nag bu doxee nopp yoo koy dégg war a wér ma ni dëkkal nit yow Rasoul Mbay yow laay waxal vidéo bi moom spécial pour yow la kulu naay moom ma def bu may def vidéo ci ñoom dinaa ci def spécial ci ñoom incha allah léegi nag man damay jël l'opinion nationale ak internationale en témoin parce que kulu naa bu góor bi dafa ñëw sama kër fëgg dëndam ni ma man délinquant la billah wallah taala ma ne ko ay délinquant ngeen ni man délinquant la kon baax na amul problème délinquant nga amul problème man duma délinquant yaa ngi dégg bu ñu woo ma tamit ni ma dafa ami nervi moo ma ci nervi ñoo xam waaye benn affaire mu naa ko wax opinion nationale ak internationale te ñi ciy kilifa ma war leen ko wax naa leen ko waaw nee naa leen ñëw na sama kër ni man délinquant laa nee nañ ma dafa ami nervi su ma génnee oto fel ma kulu naa bu góor bee su ma génnee moto fel ma kulu naa bu góor bee su ma génnee ñu agressé ma kulu naa bu góor bi la bu ma fekkee sama kër agressé ma kulu naa bu góor bi la su sabootee sama oto kulu naa bu góor bi la loolu moom man maa koy wax l'opinion nationale ak internationale lu ma fi dal rek mooma waaw wax da koo taxaw carrément xuma ko délinquant laa dama dégg ci ay yu mu def ci affaire yi délinquance waaw man nag man sama choix personnel la man ku bëggul Ousmane Sonko bëgguma la ku xas Ousmane Sonko xanaa ma bañ laa xam waaye bu ma demee ba xam ne yow mii wax nga lu bon lii le président Ousmane Sonko man maa la rey ci sama dund bokkutoo ci sama dund waa nag ku lu naay lii man ngeen ma ko bañal bu leen ma ko bañal nangul leen ma ko yéen a defoon choix wu toog di wax le président Ousmane Sonko wax ju bon ba histoire bi rattrapé leen seen histoire moo leen rattrapé léegi ngeen di du ci daal man tamit nag wax dëgg yàlla nag réew mi nag neex na nag man maa àndul la ku doon xas le président Ousmane Sonko sama xoloo ko àttanul man daal ñii la kaa bi dem ku la naa góor bi nag moom wax dëgg yàlla ma ngay partagé vidéo naan xool leen teraanga nii nangam sangam waaye woohoo seen teraanga ci mbuus bu weex ngeen ko def matul sax mbuusum 100 francs wax leen ma ñaata la ma delloo leen ko ok na ngeen fexe ba bu ngeen di wax nag na ngeen di teraanga ba ñu joxoon nee na danañ ni ko delloo bu ngeen ma waxee valeur bi ñaata la ma delloo leen ko waaye li ma sol ba pare duma leen ko jox xam naa ni foofu ngeen ma bëgg a pousser ndax kulu naa bu góor moom la ma fi jotoon a wéer delloo naa ko waaye yére yi ngeen ma bëgg a pousser ba ma jox leen ko pour ngeen mystique duma leen ko delloo bu leen ko xalaat wax leen ma ñaata la rek ma jox leen ko Rasoul Mbay nag moom nee na patriote laa yoo yaay léegi nag ma ngay def association ma nga bokk ci association de malfaiteurs ba te kulu naa ya ay doom calm down li naan calm down yow dama naan la calm down yow la ngay séntu doo ko sa xeeñ lu leer laa la wax